asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla dolli dal dolli jàmm dolli tawfeex ci réew mi ñu ngi ñaanal njiitu kër gi di ñaanal personnel bi nga xam ñoo ko ginnaaw di ñaanal Sénégal yëpp di ñaan yàlla dolli xewal yi dolli naataange ci réewum Sénégal saxal fi jàmm dàkk li may wax gars yi rek jàmm moom ku yeboo di ko ñaan rek ndax ku dem fu jàmm amul rek xam ni jàmm rek mat a ñaan kon yàlla na yàlla saxal jàmm Sénégal xam ne réew mi jàmm rek moo fi mën a am nit ñi ànd bokk ndey bokk bàyyi liggéey ku ne it fa nga nekk nga liggéey xam ni foo mën a nekk war ngaa mën a liggéey loolu dafa jara xam ñu bëri yaakaar nañ bu ñu bokkul ci nguur rek liggéey ñu or que foo nekk rek war nga mën a def dara kon bu ko nekk bàyyee waaram ci mbir mi rek xam naa ne xewal mën naa yokk tey dañu ñëw ci juróom benn tegtal yoo xamante ne dañ ko war a joxe ci fibrome xam nga mbiru fibrome dafa doy waar fibrome mooy myome bu ngeen déggee myome mooy fibrome boo xam nga sax ci utérus li ñuy wax utérus muy bëtu njurukaay ku jigéen ki loolu mooy fibrome fibrome nag mën na nekk fu nekk ci yaramu doomu aadama mais bu ñu nee myome rek mooy mi ngi ci biiru ku jigéen ci bëtu njurukaay bi kon ci myome yooyu la ñu waxtaane tey indi ci juróom benn solution yoo xamante ni bu ci nekk rek war naa mën a nekk saafaraam ñuy wax ne nag du ñëpp a war a opérer fibrome ndax bu fekkee da nga xas dem ménopause gisatoo póot gisatoo say règle fibrome mënatul màgg dañuy régresser dañuy wàññi ko méthode ñu màgg kon foofu jaratul opéré ki koy opéré daal mooy ki nga xam ni dafa toll ci am doom te amagu ko te mu gêné am doom boobu kooku moom mooy opéré fibrome ndax fibrome moom mënul nekk cancer comme mënul nekk cancer nag amul dara luñ ciy tiit tant que rëyul yenn rëy rek ba commencé la gêné wala muy ba paftan gi di perturber sam gaanuwaay sa tur ndox jarul vraiment yenn intervention yi bu matul 5 centimètres mën nga am chance boo jëlee benn si tegtal yi ñu lay jox nii yàlla def saafara tegtal bu njëkk bi mooy lan mooy xasum gang mooy le ficus ñafalocarpa boo tibbee sa loxo ba mu fees da nga koy baaxal ci litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo rek fi mu gën a baaxate nag mooy période règle yi période yi ngay gis póot si la gën a tee gaaw pour nga tàggoog fibrome boobu ñu bàyyi si xel bu baax mooy solution bu njëkk bi su la neexee it mën nga ko booleeg sungufu dugubu suuna bi di ko jël maanaam boo ko baaxlee boo xelee genn wàll kaas jël kuddu sunguf def ko si yëngalaale ko naan dafay gën a gaawal ba léegi traitement bi reenu digóor ñu bëri xamuñu ko l'Annona sénégalensis mais dafay faj fibrome aussi boo ko dee baaxal di naan su fi àggul si yenn dayo yi yàlla mën na dimbali mu wàññi ko bu baax a baax a baax moom reenu digóor muy garab gu baax si wàllu xol aussi lañ si ñëwaat bu ñëwaat si émission bi si wàllu xol soo amee reenu inkeleñ ñu koy wax le Hyménocardia acida inkeleñ boobu aussi dafa baax si fibrome bu boobaa juróomi reen ngay wut nga baxal ko ci litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo reere reen nag soo koy baxal su commencé bax bàyyi ko mu bax lu bon fukki minutes ci biir ndox bi yàlla mën na dimbali njëriñ la sa nekk mën a génn mais boo ko infusé rek mën na bañ a efficace kon reen dañ koy baxal ba mu ñor léeg nga naan reen sax mu xaw a métti sa biir fekk ñàkk ñor gi mu ñàkk ñor mooy métti sa biir mais boo ko toogee ba mu ñor mën nga ko naan am estomac sax doolu sonal wala ulcère solution bi si topp mooy reenu uul garab gi ñuy wax uul le Parkia biglobosa mooy uul
soo amee juróom si reen yi nga fajal ko ba mu sew baxal ko si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas ginnaaw bi nga ndekkee bi nga añee bi nga reeree si kàttanu yàlla dafay dindi lii di fibrome. bi si topp mooy xasum bépp ak xasum sump mosoon naa ko fi joxe si émission fàttali lay doon rek boo amee si xasum sump mi ñett am si xasum bépp mi ñett su ko defee nga fajal ko baxal ko si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo reeree kooku même ñi nga xam ne sax dañu am fibrome yoo xam ne daf leen di indil saignement yu bëri bu ñuy gis pot mi rek deret yi bëri dafay wàññi loolu dafay wàññi deret jooju suñ ko dee jël. te it ma leen wax ne aussi fibrome yi très am doom fibrome sous-séreux bokku si waaw ñu xam ni intramural yi wala interstitiel yi ñoom ñooy indi problème souvent. tegtal bi mujj mooy nga wut sungufu ngolloñ muy la Ximenia americana ngolloñ. boo amee sungufu ngolloñ boobu saa yoo lekkee na ngay tibb genn wàllu kudd bu ndaw def si kaas def ndox bu tàng ba mu digg nga yëngal bàyyi ba mu tey nga segg ko naan si kàttanu yàlla dafay wàññi bu baax a baax a baax fibrome boobu. ñu ñëw si question yi ni ñu indi tey ku njëkki def nii dafa am hydrocèle la am hydrocèle nag bu ñu ko déggee mooy xuuxaan la tudd. kooku nag li si gën a gaaw mooy xasum di tax mais di tax gi day sax si xorondom lay sax di tax boobu ngay wut nga def ko sunguf boo amee xasum reen bi boo amee reen na koy xas moom ngay jël def ko sunguf wal ko su ko defee di ko jël si kàttanu yàlla mën a dimbali mais doo ko naan nag da nga koy boole graisse di ko diw si donj bi muy donj waa yàlla bi ñu koy wax bul yooyu suuf tubaab di ko wax testicule wolof di wax xuur kooku boo ko def si kàttanu yàlla ndax boo amee hydrocèle boobu muy xuuxaan donj boobu dafay neewi boo ko si dee diw yàlla mën leen dimbali si kàttanu yàlla nga tàggu loolu muy graisse gi nga xam dafa ànd ak sungufu reenu garab googu ñuy wax di tax mais léegi guy sax si xorondom la ñu wax. ñaareelu question bi kii dafa am daal orchite muy ba léegi infection buy dal testicule muy donj boobu ba léegi xeetu feebaru sëy la infection soo amee ngun-ngun di ko def infection baax na da ngay tibb sa loxo ba mu fees si ngun-ngun mu baaxal ko si def ko si ndox mu tàng bàyyi mu sedd nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee ba si kàttanu yàlla na dimbali mu saafara wu muy loolu ñuy wax infection donj yooyu ñuy wax orchite muy testicule bi. loolu solution bu am solo la kon infusion boobu baax na soo amee aussi garab bi ñuy wax coton muy wëteen jiw wi mooy graine yi su ko defee nga def ko sunguf boo ko defee si sawara ba muy tàkk ba muy saara nga def ko suuru suuf kooku aussi lu am solo la suuru suuf boobu am na solo si doomu wëteen yooyu. beneen bu ñuy mujjee question mujj bi kii dafa gént daal taayam yokku dafay gént daal rëy si gént gi maanaam am yaram si gént gi kooku moom vraiment c'est un bel avenir maanaam yàlla daf lay woon ni daal en tout cas li jëm si kanam daal ay xéwal dana ñëw kon nga war ko sant yàlla bu baax a baax a baax ñu leen tàggu fii leen jox naa du seen émission gërëm jërëjëf.